ku ne wàllu impôt moo tax ñuy mars waxoo dëgg. waaw léegi ñoom laaj nañ leen lan moo taxoon ñoom ñu impôt moo tax ñuy def journée sans presse waxoo dëgg. waaw léegi nañ ñu wax ñoom lan moo taxoon ñu def journée sans presse. li ñu jàppee ñoom ay menaces. muy la menace la. jóge ci nguur gi fi nekk. muy lan ci wàllu impôt. fay leen impôt mel ni un discours boo xam ne c'est un discours menaçant. fayal waaw. ci koo xam ne est-ce que xam nga impôt yi nan la demee est-ce que xam nga impôt weer bi bu dee impôt sur revenu wala revenu à la source bu dee revenu à la source yow sa njaatige mi ngi fii di la fay 800000 état ne ko daggal ma 40000 yi ndax moom du ma jote ci moom saa su nekk te yow weer bu nekk fukki fan ak juróom yi gën jaabare yaa ngi ñëw ci man mu dagg ko ci yow bañ koo verser waaw mais ñun engagement yi état di am lépp bid wala BAD wala FMI wala eurobond comme nuñ koy waxee mais échéance bu tardé yow Madior xam nga day yokku mais kon kiy yoreel état tey bañ koo joxe waxaguma sax moom li mu war a teg muy nu mu tuddati impôt sur revenu moom boobu beneen la ak it loolu benn la nga jël ko ci moom ba pare mi ngi mel ni tey ma war a fay kii ne ko boole naa la ak Madior ma jox ko xaalis bi joxulu ko ma dajeeg yow ne la Madior yor na sama xaalis Madior ne la waaw ba ma ko joxee dama ko dem faja ji sama doom wala dama koo jënd ci oto wala dama ko taxi sono ban réaction ngay am vers Madior. c'est aussi simple li ngay net li par waaw mais noonu la demee. ay takki soxna ak yooyu. waaw déet mais déet. waaw déglu ma rek déedéet employé yi di créer emploi waaw déglu ma ci employé yi laay ñëw. l'état doit faciliter ces conditions non faciliter. nga koy yombal ci ay takki sa yëg ay non. kañ ngay noppi. non. ma ne Madior yow mii nga xam ne ay valeur moo nekk ci yow ba nga tudd Madior yow même boo bokkul woon république des valeurs sax damay jàpp ne yaa ngi ci ay valeur parce que man Madior bi wallaay man ma sañoon Madior laay tudd wala ma tudd Birima wala Amari man genre yooyu ma neex voilà du ma complexé voilà gis nga Madior kii dañ koo fay 800000 weer wu jot état ne ñëppay teg comme ñëppay teg ci la ñuy defar hôpital yi nga doon wax léegi ba ku ñëw faju kon télé bii di Allô Sénégal 800000 bu ko fayee Bamba na dagg 40000 yi joxal ma Madior mu teel ma ñu ne waaw technicien bii ci nekk day ñu ngi koy fay moom it 400000 ñu ne kon dagg 20000 yi waaw mu dagg koo pare ñu jox ko Madior téye ko daal dem takke ko jar wala mu jënde ji ko oto wala mu defe ko leneen lu la neex wala mu maye ko waaw léegi naa wax mu maye ko yow léegi yow ma wax la ko nga xam ne Madior ko yoroon léegi pendant at nga xam ne kii parewu ko woon a fay parce que bu doon loolu la du toll ni mu toll waa léegi kooku ñu taxaw ne ko fay ñu danga maa yoreel mu ne damay mars lu tax nga may fayee ko kooku ab sàcc la bu dee Madior ko def yàlla tere faram fàcce na ma ne ñu ñëwati Saa Wolof ñëw ci yow ne la damaa yor benn téere bu Baye Mbaye Guèye Syll bind la véritable histoire de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba publicité bi laa soxla waa Allô Sénégal publicité li ma Saa Wolof ne ñaata ngeen dem programme màggal bi yëpp 10 millions nga may fay Saa Wolof di la fay 10 millions nga ne ko déedéet man kat état daf may recouvrer loo pour ma di ko dajaleel TVA bi ma ne ko TVA bi ñaata la mu ne ma 1 million 800 Saa Wolof jox la 1 million 800 Madior ñëwati tamit daal di ñëw gàddu benn 500000 jox la. nga ne ko déet des na fayal TVA bi mu jox la 90000 nga dajaleel lépp dem takkee ji ko jabar ne ko dandeex ab sàcc nga. d'accord léegi nag ñu doog a ñëw ci impôt sur revenu nga liggéey ko fi boo ko fi liggéeyul woon duñ la ko laaj. lii mooy problème bi wala tey ñu ñëw ne la télévision du Sénégal. TDS waaw TDS 2017 ñu teg ko fi yow da nga daan dem fii ci boor yi yoonu Dakar bi toglu fa nga daan def sa antenne wala nga dem ca immeuble Kébé def fa sa antenne wala nga dem ba boor Tamba def fa antenne yooyu da nga koy entretenir da nga koy entretien boobu ngay def kuu la ndax bu ci tàggee kepp mën naa bañ a émettre. ak yaa ngi cay def yëpp état ñëw ne la teggil naa la ko léegi man maay yor problème mu division bi ak transport bi même ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu satellite maa leen di fay di ci fay 2 milliards at mu nekk ci portefeuille am yow ñu ne la ñaata ne la 3 millions nga wax ne seer na ñu wàññi ba 1 million Côte d'Ivoire di fay Côte d'Ivoire seen télé yi 150 millions lañ koy fay par année am ñoo xam ne 75 millions boo ko kiyee ci par année par mois mi ngi nekk 6 millions 250 mille bu dee Côte d'Ivoire mu ngi nekk 12 millions 500. yow Sénégal ñu ne la 12 millions
par at 1 million par mois ba pare yow nga téye ko at bañ a fay. d'accord ñu fayeeku la nga dem di porter presse di wax ñoom léegi lan moo leen tax di grève kon nee nañu du impôt bi léegi lan la. d'accord comme loolu lañ wax. waaw damaa bëgg ñu wax ma lan la kon bu dee dafa am ci Sénégal ak lu mu gàkk-gàkk problème bi nag man damaa jàpp ne lu baax la ci mu ñëw ci Sénégal moment bi mu bokk ci yi ñuy joyanti parce que président bi mu ñëwee dafa pare assainir presse bi lan la wax démb mooy nañu fexe xool nañu waxtaane waaye dëppoo code de la presse bi code de la presse bi yéen ñëpp yéen reporters yi bu ñu la waxee ne maanaam tey techniciens yeeg wala journalistes yi ci wàllu IPRES li ñu leen di kii 86% ci ñoom nekkuñ di leen ko verser. le rapport de la convention des jeunes reporters ñoom ñoo ko def ci seen rapport. d'accord dem jébbal ko président bi mais président bi dafa war a nekk sàmm réew mi scrupuleusement. d'accord faire observer et de faire observer scrupuleusement du loolu la wax ca. yaa ngi ci waat ba nag ca waat ba waaw mais Madior xam na ne loolu dafa war a nekk. waaw 81% ci ñoom amuñu kiiwu maladie ak yooyu. waaw ñii binduñ leen pour di leen teg mais tappale yii mais loolu xam nga luy wax ji. mooy bu leen wóoroon ne président daa jubadi kenn du sëqat parce que dañ naan fa ma daan jaar ak ñenn ña Macky Sall fa lay jaar njub bi ci moom nag te xam ne li mu ko taxaw ne leen recevoir reporters yi nu mu tuddati yéen kii nu mu tuddati convention des jeunes reporters wax ak ñoom it ñu tidd ko mu ne leen kenn mënuma santé te du ma ko def nii laa def looloo leen kiital looloo leen tax di kii journée sans presse waaw journée sans presse est-ce que am na sa raison d'être Madior je pense que am na sa raison d'être parce que dans un pays de démocratie nit ki mën na manifester wu comme ni mu ko yaakaare ne bés bu ko defee dina atteindre ay objectifs am mais li saa wax aussi dafa doon dëgg mooy impôt moo yor développement dëkk képp ku yeewoo ci dëkk nga am entreprise nga ñàkk am entreprise même le simple citoyen da ngaa war a fay impôt parce que dëkk tubaab bi même soo liggéeyul même soo deful dara da ngaa war a waaxu ba waaw ca impôt fa ngay fay impôt ñëw na leen mois bi liggéeyuma dara bind ab papier. déposé ko fa. déclaratif. il faut ma déclarer même soo liggéeyul même sooy chômé loolu il faut mu leer léegi nag problématique bi Sénégal mooy il faut ñu inculquer nit ñi la culture de payer les impôts. parce que waruñu ko yemale rek ci benn coow loo xam ne am na presse beeg gouvernement bi ci nekk am nañ problème mais dañoo war a inculquer les Sénégalais ba ci bas âge am na papier yoo xam ne soo koy wut il faut nga wane ne même fekkee sax ab extrait wala loolu il faut nga accompagner ko sa déclaration impôt. kitis su ko defee nit ñi maanaam dina doon réflexe parce que dëkk tubaab bi réflexe la xalaatoo année bi jot te demoo déclarer. ne am nga wala amoo. léegi nag beneen problème aussi day am beneen problème mooy dama koy wax sur les 197 pays yi nekk ci monde bi wala 54 actuellement débat bi Sénégal léegi la posé wu. waaw. pourquoi mu posé wu Sénégal aussi mooy il faut ñu comprendre ne presse dafa nekk loo xam ne dafa spécifique presse dafa am volet public service public la parce que li ngay def nii man fayu ma la xaalis saa fayu la. amaana am na ñuy seetaan amaana am na ñu dul seetaan. ñoo koy fay ndax vie mooy fay. léegi loolu moom c'est révolu léegi. comprendre nga amaana am nga publicité amaana amoo publicité. mais da nga koy def pour ñu leeral askan wi ci assemblée ñu leeral askan wi ci maag saa ñu wérante ci loo xam ne ku nekk day indi xam-xamam. ñu yee nit ñi man ma jëlee ci moom mu jëlee ci man. donc loolu mooy service public bi loolooy spécificité presse moo tax presse. du loo xam ne day mel ni transport public du loo xam ne day def bénéfice léegi nag suñu ñëwee ci wàllu impôt bi dafa am impôt sur les salaires fekkee li mu wax noonu saa li mu wax man na awma ci information mais dégg naa Bougane moom nee na impôt sur les salaires amul kenn ku ci mën a taqal mais nag reporter les convention des jeunes reporters ñoom tamit génne nañu rapport wax nañ bébét bi ñuy dund avec patronat bi loolu c'est un fekkee am na c'est un problème dañ ko war a loolu mais suñu ñëwee ci impôt sur les revenus je pense que loolu état beeg médias yi waruñu ci am problème parce que état bi am na ay moyens yoo xam ne war naa xam groupe de presse bu nekk ba yéen ngeen toog fii ñaata la ñuy am par année loolu su transparence amee rek coow du jib. d'accord léegi nag le problème mooy
pourquoi cas bi aussi doon problème man li ma jaaxal ci état bi mooy mënoo ne aussi ñii dañoo war a fay impôt bi doon 40 milliards mais 33 milliards yi 3 services publics yi la. pratiquement ministre bi dina ko tey nee na leen samay chiffres. waaw li ngeen wax amu ci te bu leen neexee ngeen indi. waaw loolu war nañ ci indi. non leeral na ci ay leeral mais beneen fait bi aussi mënoo ñëw couper TDS bi nga jafeel ko entreprise de presse yi ba pare bloquer seen i ay compte ba pare aussi dafa am loo xam ne aussi dafa jiitu loolu saa da nga ko doon wax mooy président Ousmane Sonko aussi gis nañ fi fan yee weesu rapport bi mu amoon ak presse bi je ne m'adresse pas à la presse je m'adresse au peuple loolu pour man njiit waru ko wax parce que presse 4e pouvoir la sans la presse tey jii ñoom du ñu accéder au pouvoir. d'accord donc rapport média yi ak pouvoir bi warta am problème su amee problème rek mooy démocratie am na ku ko ci bëgg a naax saayal te gëw ma ne presse bi war na mën a naax saayal démocratie. d'accord loolu leer na xëy na laaj bu mujj bi Barthélémy Dias de demoon na seeti Bougane Saa Wolof. bon man nag loolu moom nag moo koy jéggal. xam nga ma ñëw ci lu am solo parce que doo ma invité fii ak République des Valeurs. ñu war a waxtaan. non xaaral tuuti rek. non dama ne maa ko tere sama bopp. man du ma gis Thierno Alassane Sall nekk fi toog ak ku nekk di wàcce sama bopp bay wax ci ñoo xam ne matuñoo wax seeni wax. Khalifa Barthélémy Dias mat ay waxam mat a wax en tant que maire de Dakar la capitale du Sénégal. li nga bëgg doo ko am. maa ko tere sama bopp ma ne. ça munoo ignorer Barthélémy Dias à ce niveau su ma naree toog ak kuy. et Bougane Gueye Dany. ma ne quelqu'un qui boo xam ne mu ngi incarner cette opposition radicale. ma ne Bougane Gueye Dany face à Barthélémy Dias. bu ni mu meloon ak Ousmane Sonko. ma ne Saa Wolof aussi. ma ne waaw Thierno Alassane Sall bu bindee mérité na nit ñi xool ko parce que même bu juumee wala juumut nam ko daan defee li ci ëpp ciy sortee da koo mas a teg ci dëgg teg ko ci yoon mérité ñu xool ko man maa dul jàkkaarloo koo xam ne République des Valeurs di wax ak ay anti valeur maanaam kan moo fi anti valeur. ma ne waxuma kenn nañ dem ci leneen am na loo mu wax sànq. non mais kii nu mu tuddati sëñ Madior. Fatim Ngol lañ. non mais anti valeur bi nga wax aussi. ma ne du Barthélémy Dias du Bougane Gueye Dany. wallaay da nga xam ne maa la gën a dëgër. Kajoor laa nekk te Madior ma ne Kajoor laa nekk digg Kajoor laa nekk te Madior laa jàkkaar lool maa lànk. parce que Bougane dérange. ma ne waaw d'accord. parce que Bougane dérange effectivement man de wax dëgg yàlla am wax ci mbaaxu Thierno Alassane Sall gi ak lan moo tax muy def lii ak nangama lu tax mu wax le fait que président Diomaye waxoon ci lee mu jóg wax mel ni lu wax lu arrangé France ñu ma taxaw wax ak kii mu bicc ma ci moo ma gënal ci boppam. ah parce que moo la arrangé waaw moo ma arrangé. man kay teel naa la ko wax moo ma gënal di wax ak bojo bojo. maa la ñu si teg ak ça. waaw kay bu bëggee ma wax walaay waaye yow non kii damay fontoo xam nga. non Bougane du toog ak yow ci débat. waaw non amul benn problème. Barthélémy Dias pareil aussi ma ne man xeebuma yéemuma kenn waaye damaa xam ne nit ki du nekk di tappale ma ciy wax wala di def ay soow ma ciy wax may ma rek. ma wax am na lu kii doon wax yaa ngi ma détourné ci sànq ci. waxal ci li nga bëgg wax ci gis nga presse bi. ci TDS li nga wax noonu jafeel non TDS kenn jafeelu leen ci. TDS dafa bind courrier yabal kële. ñu wax mu def mise en demeure mais ku ñëw ci kër wuutu fa ñu ne la kii yoreel na la at fayu la mais sañ nga koo wax ne ko fay ma moom au lieu muy kii muy porte presse naan fi la doon liggéeyee ndaw si fi la doon liggéeyee pour di waaw bi muy liggéeyee foofu xanaa kon da nga koo traité wul ni nga ko war a traité xam nga tappale moo baaxul gis nga coow lii ñu nekk ci lañ war a génn. d'accord te man jàpp naa ne dañ ciy génn gis nga nañ nekk ba aide à la presse bi ñëw xam nga ministre bu taxaw ne la même 1 milliard 900 yi leen kii xeeb naa ko. parce que entreprise de presse dafa war a yegg fii ak yegg fii mais nag ni mu doon demee ci yéen dooti ni demee dafa war a dem tey ci matériel bi wala mu dem ci reporter yi te wax dëgg yàlla am xam nañu ne ñi nga xam ne ñooy professionnel ci wàllu média maanaam